assalamu alaykum mbokk yi ñoo sétan di ñu bay xel ci di Gambia 24 and TV rek tay ci wajal li nga xamne moy Koriteh ci seen programme bi nga xamne moy business awa ngeen ci anda RBC nekuna sa su ne rek bu ko defé rek mbokk yi xam ngeen ne Koriteh lañu dekk mal ci te bu ñu ne Koriteh rek lu bari dañ koy dal diko sét ci bir marché bi ndax te nak wan xeer bi day jéggi dayo way be tay san sey tamit surtout li nga xamne moy jigeen yi bayu ci ndaw yi bayu ci goor yi bu ko defé tay ñu sét ci ki nga xamne moy jaay charax kay ci li nga xamne moy marché sa rekunda mom lañ séddu tay ñu xol mom mit naka la mo wajalé li nga xamne moy Koriteh be tay rek sen bokala sen xarit RBC nekuna rek bu ko defé rek ni lañuy def ak yeen dem sét ci ki nga xamne moy jaay bu ko defé comme loolu ko gisé rek ñu ngi ñu rafet lu rafeté rek li nga xamné moy bitti ci ñay ci marché li nga xamné moy sérakuli lépp li nga xamné ci dañu ko dara jaay ci ñu lay ñu bëggono ñu xam jaay Koriteh bi mom wajal nañ ko bu yagg do bo sa wajal nañ ko 1 month bla Koriteh bi di bla wër xor bi di ñëwaat xamna bu ñëwé rek dañuy commencé jaay bi so dañ ko mëna calcul bu nga amé dañ dem bok ñu ni Koriteh bi suba la bagage ci la wara mëna jaay nga amé bép ko sama bu nga amé ya nga ñëw fi so ñëwé li nga bëgg ci bagage di nga ko am do bo sa amna ñu nga amé dañ jéko ba jañamburé amna ñu nga amé dañ jéko ba bassé ñu jé ko ba soma ñi fara fañe ñoo ba fi pour jënd ci suñu ñëw fi kon ci bagage bi ñun duñu neex ko sama bi tamit doom lu ko neex mo tax dañuy téel andi bagage stop bu nga xamne da fay mat yow so ñëwé ba fi lepp lo bëgg di nga ko am ma wara ñun bañ waajé mom yaag légui final lañ nekk mom way ñu bëgg na xam jaay ndaké wajal Koriteh ku ñu ne Koriteh mom ñu nga ne sonse yi da fay jollé lool bëgg nañu xam jaay lan lañu amal ci Koriteh waaw dress amna abaya amna dal hayil amna pos amna bag amna spray amna lepp lo beug rek greffas la dañ koy yag ñu greffas ci minna kon am ne wol matière bu ñew mom bayiwul dara sabu tamit amna yo xamanteni dang koy songu seram bi sa wet ci leer yo xamne ci biir julli bi la yotam nga wone sa bop dal charax amna dalu hil amna dalu bu gatt tamit amna xam nga lepp lo xalat ci wala dal rek amnañ ko wax deug wajal nañ mom wajal bu rafet bu mucc ay wax deug na yalla Mais si on a dit que les greffes, les cartons, les greffes, les greffes, les greffes, les greffes, les greffes, les greffes, légi dañ nekk ci wajal tabaski bi rek li Koriteh bi moom wajal bi jàll na bu yàgg fara nañ ci léegi tabaski bi la ñuy wajal bu ñuy woor rek ñu ngi wajal tabaski bi la bu ñuy wari rek ñuy wajal tabaski bi ak tamit wajal school bi nga xam ne ñu ngi ko waaj ubbi on 28 ci weer bi insha allah ci weer bi school bu nga xam ne pour yut si yu nga xam ne dañ leen war a jàngal métier mi jàngal leen liggéey bi utal leen xëy bobu lañu wara ubbi nak yoon bi insha allah dama
Sama serene ñaw bi nak sama doom lay mo jappé ci caméra bu ko defé ni lay